salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu tey ziare mbokki muridullahi yi fi teew yëpp di jiital Sëriñ Maxtaar Sey mi nga xam ne si ne moom la ñu fekk si ci bis bi nga xam ne si ne bis bu am solo la te muy bisub teraanga. ñu ngi ko ci sant bu baax, teraanga yi bari na lool. di ko ñaanal suñu borom gën ko doolu tawfeex ci baaxir ak ci baatin barke ko sell suñu barke alhamdulilah. ñu nuyu tey ziar bu baax sell suñu barke alhamdulilah di ko doole ñaanal suñu borom gën koo tëbb kàttan ba li mu yéene liggéeyal boromam ci jaam ñi mu mottali kon ñu ko bëggee dañu ànd kon moom ci barke ku sell suñu barke alhamdulilah. ginnaaw loolu fàttali bi nga xam ne si ne moom la Serigne Cheikh Abdou Mbacke doon jàng ñu fàttali ba mu solo te muy adduna du kër. adduna du kër bul jàppee adduna muy kër ndax adduna du kër. bul jàppee adduna muy kër ndax adduna du kër. adduna kër la boo xam ne si ne dañ la fay wàcce yow doomu aadama ngir nattu la. ginnaaw ba ñu jël suñu moom aadama dugal ko ci biir aljanna ak soxnaam Xawa, ginnaaw ba ñu def seen njuumte loolu ba yàlla ne leen faaw rek aljanna dañ koy génn. te bañ ko génnee suñu borom da leen a wàcceewaat ñu gën a jëm suuf ndax fu kawe la nekkoon te muy xaris daal di wàcc jóge ci aljanna wàccaat ci suuf ba tey ngir njumte loolu nag bu fekkee ne doomu aadama daa nekk ci kaw suuf te fas yéene caa sax nu mu cee deltu ginnaaw benn yoon boo liggéey day wàccaat rek te ñu fa ñuy wàccaat moom wal xiyaas billah dañ ci yàlla musal te mooy xuri sawara ya mooy ñaan suñu borom musal ci baax a baax a baax. kon doomu aadama war nay fàttaliku jamono ju nekk ndax wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasi. suñ borom dafa doyalante ak doomu aadama mu daal di fàtte googu nag jamono ju nekk day dal doomu aadama ba léegi doomu aadama mi ngi fàtte ba léegi yaa ngi ci àdduna waaye ba léegi yaa ngi fàtte nga xam ne daa nekk loo xam ne si ne suñu borom dal ko moo ñaale ginnaaw bi loolu amee nga xam si ne am na ba noppi mënut a ñàkk ndax lu am la moo tax suñu borom di wàccee ay yonante ñuy indi ay téere ak di ko jàngal nit ñi ak di leen ko leeral ngir ñu xamaat seen borom ba nga xam ne si ne moom lañ bëggoon lool te soppoon ko lool te nekkoon ci agronam doon jaamoo ko sàbbal. seytaane daal di leen koy fàtteloo seytaane fàtteloo leen ko. léegi mursaliin yi ak awliyaaw ak ambiyaaw yi ak awliyaaw yi loolu moo leen indi ci kaw suuf. fa imma yaatiyannakum minni hudaa fa man tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun fale mu ne falaa yadillu wala yashqa. kon jub googu nga xam ne si ne mursaliin yi dañ koy indi jamono bi nekk dañ ko war di fàttaliku ak di ko teg suñu kanam ak di ko bàyyi xel bu baax a baax ak di ci xalaat ak di ci jëf te mooy njub googu
ndax loolu képp mooy tax doomu aadama mën a dund gu jaar yoon ci kaw suuf. te dund gu jaar yoon ci kaw suuf loolu rek mooy li mën a musal doomu aadama ci merum suñu borom. burul loolu maam doomu aadama du mën a mucc mukk ci merum yàlla. ndax suñu borom subhaanahu wa taala am meram du ko dugal ci biir ay tere nga xam ne ngir yàlla meral la faaw rek dangaa nekk ci tere ya bu noppi daal cay nuur. waaye bi suñu borom dogaloon maanaam bi nga duggi ci tere yi mu leer nañ xam nga ne ay tere nga def nga daal tuubaal suñu borom da lay jéggal ndax Gafuur la waaye itam rahim la. suñu borom mooy al-Gafuuru rahim mooy ku mën a jéggale nga xam ne si ne képp kuy jéggale yàlla moo la dàq jéggale te la ngay jéggale sax ci ndimbal la suñu borom te nga sukkandiku ngir mën a jéggale waaye bur woon loolu doo ko sax far man la ngay yërëmati moom ci ndimbalal yàlla ngay mën a sukkandiku ngir mën a yërëmati bur loolu doo ko sax far man waaw kon bu ñu seytaane fàtteloo mukk li nga xam si ne mooy njëggalal yàlla waaye bu ñu seytaane fàtteloo mukk li nga xam si ne moom mooy yërmande yàlla. njëggal googu ak yërmande googu suñuy bànneex bu ñu ko nëbb mukk. addina bu ñu ko nëbb mukk nañuy fàttaliku yàlla jamono ju nekk ak di ko bàyyi xel ngir màggaayam ak kaweem ak yëkkatikoom. xëy na sax maanaam la war sa diggante sa borom ci jaamu ak yi sàbbal mënoo ko matale ngir màggaayam loo jëf rek màggaayam da koy romb moo tax la nga mën mooy yéene ak def sa kem kàttan bu ko defee yàlla ci mbaaxam ak yërmande bi moo daal lay mottalil sa yéene jooju. waaw suñu borom ku baax a baax la waaw ku bëri yërmande la ku bëgg jaam ñi la mbëggeel gu yaatoo yaatu mbëggeel goo xam ne si ne mënoo ko takk ngir yaatuwaayam ndax yaatu na sax ba ëpp adduna ak li ci biiram mooy mbëggeel googu nga xam ne si ne moom la yàlla bëggoon laataa ngay ñëw ci kaw suuf ba tax muy yëkkati la ci kaw malaayika yëpp. waaw mbëggeel googu moo tax mu def la ngay doomu aadama ndax xar yaa ngi fi bëy yaa ngi fi fas yaa ngi fi mboolem bàyyi may ñi ngi fi te gënoo leen de wax dëgg gënoo leen ci benn côté waaye loolu lépp mbëggeel la ak yërmande. bàyyi ma yooyu mu tàggat leen yenn yi nga leen di war yenn yi nga leen di faat ngir jëfandikoo leen loolu lépp mbëggeel ak yërmande lal ko bàyyi ko ci ku màgg ku sell ku kawe ku yëkkati ko ndax kooku war nañ koo mooy nekkul ku ñu war a mooy dañu war a sax dakk ci jëfe ay ndigalam ak a moytu ko ay teram ndax lii lépp mbaaxam la ak yërmandeem ak mbëggeelam. waaw mbëggeel googu sax moo war a maanaam doomu aadama di bëggante seen biir. waaw moo war a doomu aadama di bëggante seen biir. waaw waajur di bëgg doomam ngir mbëggeelu yàlla googu doom di bëgg waajur ngir mbëggeelu yàlla googu. waaw ñaari way dencante di bëggante ngir mbëggeelu yàlla googu maanaam xar mi sax day bëgg doomam ngir mbëggeelu yàlla googu ndax faaw mi ngi koy nàmpal. kon mbëggeel googu yàlla du ko def ci lépp la ko yàlla def. waaw xëy nag doomu aadama ay bëtam lëndëm gi mu lëndëm ba mënta gis xelam lëndëm gi mu lëndëm ba mënta gis mu war loolu lépp mënu cee xalaat waaye bu ci xalaatee dana gis ne ëdduna lépp ci mbëggeel lay dox. lépp ëdduna ci mbëggeel lay dox. waaw kon ñun ñëpp rek ñu maase góorgóorlu bu baax suñu borom bu màgg ba seetlu bu baax boobu kii ba mu jëloon joxal ko bu mat sëkk te xam ne amuñu fayam doomu aadama amul fayu yàlla boromam. waaw amul fayu yàlla boromam bu la seetaanoon rek maanaam dara doo jar dara ci kaw suuf. waaw
ñi lay yëkkati ak di la kawel ak di la fonk ak di la maanaam taggaka bakk loolu lépp kenn moo ko waral te mooy aji kawe ji te bu ko neexoon loolu lépp du am moo neexoon mu bàyyi la ñu lay toroxal ak di la xas ak ŋàññi ak di la tural ak di la doy te bu doo ci man dara waaw moo taxit ñu sant ko bu baax te doon lee taxawaat ci ndigal yi ak mooy di ko tere ñaan suñu borom doon ñu toog bu baax ci baatin ak ci zahir doon ñu dëgëral ci képpaar ko sell ñu toog ci ginnaawam ànd ak moom mboolem liggéey bi waaw ànd ak moom liggéey ba mat sëkk ci bi ñuy dund ak bi ñuy faatu ci suñu bàmmeel ba ñuy dékkee ëllëg ñu ànd ak moom ba keroog yàlla di ko gërëm ñu ànd ak moom waaw ci barke moom ku sell ndax lépp barkeem la waaw kay alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu